na yàlla fay yàlla boobu ngeen bokk ci seen ñaan yàlla boo ko bindee baax na naan ko sangu boo ko di jàng tam incha allah loo jubli di ko xaccoo loo bëgg yàlla fekk la ci foog yàlla def ko foog yàlla def ko. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. wallaahi maa ngi sukkandiku ci dooley borom bi bismillahi maa ngi tëbb ci sañ-sañu borom bi subhaanahu wa taala bismillahi yàlla mi nga xam ne bu sampee kenn du sempi bismillahi yàlla mi nga xam ne bu sempee kenn dootu sampat rahmaani moom mi zahir rahim moom mi baatin rahmaani moom mi biir rahim moom mi biti rahmaani moom mi njëlbeen rahim moom mi mujj rahmaani moom mi kaw rahim moom mi suuf rahmaani yàllay jéeri rahim yàllay géej suratu ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad lii la Seydina Muhammad dajale woon sahaaba yi di leen ko xamal fukki at ba benn julli amul koor amul azaka amul aj makka amul fukki at ba fukki at ak benn julli amul koor amul azaka amul aj makka amul yonent bi mi ngi beroog sahaaba yi fi ñu tuddee daari abul arqam ci ginnaaw montagne ñu tuddee safa fa la dajaloon sahaaba yi ba fukki at ba benneel ba yàlla soog a rañaan ak moom yóbbu ko asamaan jox ko julli ñu tàmbalee julli tuuti mu yóbbu ko madina fa la koor wàccee madina fa la ko azaka wàccee madina fa la ñu araamalee sàngara madina fa la aj màkka wàccee ci doomi aadama mu doon farataan kon lan la leen doon jàngal al aqida lan la leen doon jàngal at tawhid lan la leen doon jàngal théologie xam-xam boo nga ne boo ko amee da nga am looy jomlu am looy jombulu kan la leen doon jàngal foofu mooy Muhammad Abdullahi waxuma Muhammad ibnu Abdullahi de déedéet ñaar lañu Muhammad bun Abdullahi mooy kii ñu rob Madina Muhammad Abdullahi mooy bi nekk suñu biir xol ñun ñëpp duñu benn Muhammad bun Abdullahi kooku nit kese la mooy ki doon lekk mooy ki doon naan mooy ki doon nelaw mooy ki amoon ay soxna amoon ay doom mooy ki doon xiif mooy ki doon regg mooy ki doon mar mooy ki doon nandalu mooy ki doon xare ji kooku mooy Muhammad bun Abdullah kooku zahir la waaye lu mu leen doon jàngal mooy Muhammad Abdullah xam ne kenn du dugg ci mulk ak malakuuti bu dul nga maas ak suuf si sa biir ak sa biti di benn kenn du ci nekk bu dul yàlla boo bëggee yàlla la boo naqarloo yàlla la boo reyee yàlla tax boo jooyee yàlla tax boo joxee yàlla nga ci jublu boo xañee yàlla nga ci jublu moomoo dara xamoo kenn bëggoo dara bu dul yàlla subhanahu wa taala diw dee na ak diw judd na moo yem ci yow ngay céetale ak muy yenn bagaasam di dem moo tolloo ci yow ñu koy rob ak ngay ngénte moo yem ci yow ki la ŋàññ ak ki la tagg moo yem ci yow ittewoo ñaan yi wér te wóor te dëppoog sunna sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw mi ittewoo garabu kër gi maanaam garabu kartan ci sa wàllu sëy nga nekk nag ba bitim réew jafe-jafe boo mën di am sëriñ muhammad moo ma ci doy foo mën di nekk ci biir àdduna bi su ngeen déggantee ci lii sa itte dana def le tout maanaam fexe ba la mu la war a jox ak lu mu ci mën di doon dana ko teg ci loxo yu mucc ay ba mu agsi ba ci sa jëmm ci anam ba nga ko soxla ngeen mën ko woo nag ci 77 335 14 14 ba tey mën nga def 77
259 45 06. ki la gaañ balaa muy naan la massa yaa koy naan baal na la te yaa ngi fas yéene bu la gaañatee balaa mu lay balu yaa koy baal. kon saxaaba yi lii la Seydina Muhammad moo tax Muhammad bun Abdullahi mooy ki ñu rob Madina Muhammad Abdullahi moo seey suñu xol kenn ku nekk noo sellee noonu lay feeñee ci yow. am na ku ci am benn rek am na ku ci am ñaar rek ñi dem bi am ay fukk ay ñaar fukk moo ñu sell yi ñu topp nga xam du ñu fen du ñu karabaane du ñu nafeq du ñu jëw du ñu rambaaj du ñu siis du ñu def dara lu bon kenn ku nekk noo yéegee ci Muhammad Abdullahi rek sa sell noonu lay mel looy dooy doon tabe yiwe jom mbaax yiw li nit ñi am nga bàyyee leen ko li nga am nga bokk ak nit ñi li rek la saxaaba yi doon jàng ba fukki at ak benn ba ñu génne kenn ku nekk kandiya moo tax yàlla ne ko kul waxal huwa luy mbir tey mbir allahu yàlla ahadun kenn la benn la lenn la huwa fukk ak benn la allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn la ahadun fukk ak ñett la boo leen boole nga teg ci secret bi nekk ci ba nga ne billaahi huwa ahadun mu jox la 92 mooy Seydina Muhammad kon kenn mënta yegg ci yàlla bu lu nga jaar ci Seydina Muhammad wa huwa 11 la allahu 66 la mu jox la 77 ahadun 13 la mu jox la 90 te Muhammad 92 la waatal rek ci yàlla billaahi huwa ahadun billaahi giñ naa ci yàlla huwa moom ahadun kenn la mu dox la 92 di Seydina Muhammad te mooy afwaajan yàlla nee na àddina gi balaa muy jeex ñoom ñëpp yadxuluuna fii diin laay afwaajan te afwaajan 92 la muy Muhammad encore am na ko doon coow jamono yooyu ne sëñ bi moom ci calcul la sëgg rek calcul bu jógee ci àdduna lu fi nekk appareil bi calcul la caméra bi calcul la avion bi lay yóbbu calcul la opération bi ñu lay def calcul la te Seydina Muhammad moo jëloon loxoom teg ko ci kaw bopp Muawiya bun Abu Sufyaan papa moo nekkoon gouverneur bu Makka jigéenam ki mbokkal nekk baay Ummu Habiba moo doon soxnay Seydina Muhammad te moom secrétaire la bu doon bindal Seydina Muhammad yonent bi teg loxoom ci bopp Muawiya bun Abu Sufyaan ne allahumma allimul kitaaba wal hisaaba waqil azaba waj'alhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi ne yow yàlla allimul kitaaba na nga ko xamal mbind lu ñu bind mu mun koo jàng lu mu bind ñu mun koo jàng wal hisaaba na nga ko jàngal calcul moo yore àddina waqil azaba nga musal ko ci safara waj'alhu na nga ko def haadiyan mahdiyan mu jub tey juble bu mu bàyyi yoon abadan kon xisaab bu jógee xisaab ana ban fànn la xisaab dugg amul ci àddina bi kon kul waxal huwa luy mbir tey mbir huwa demir sànn la amul delluwaay allahu yàlla ahadun kenn la benn la allah ahadun boobale munta am alif ak laam nakira la goo xam du maarifa wu mukk da ngay jaar ci yàlla rek nga xam yàlla loo jaar doo mën a xam yàlla laa yaarifu llaha illa allah fattaxidu fa diinu diinaani iman wa ishraak ahadun boole ko ahmadun 53 la boole ko ahadun muy 13 lan la lay jox 66 kon buñ ne yàlla mooy Muhammad mooy yàlla ki xam yàlla wax na dëgg ahmadu miim bi rek moo fa jóge moo fa nekk ahadun miim bi moo fa nekkul ni ngay bindee ahadun noonu ngay bindee ahmadu 53 la
ahadun 13 la 13 ak 53 boo ko boole mooy 66 di allah kon ñii dóor seen dënn man maa yàlla borom bu yeggee fa mu ko waxee de yàlla la ndax kenn nekk ku dul yàlla lii lépp ay mazahir la ay feeñ-feeñ la nekkuñ fi yoon jaar nañ fi danañu dem dootuñ fi nekkati kan moo fi de allah lan mooy mbir mi lan la yàlla bëgg a wax ba mu ubbee nii kàddoom mooy allah as-samad samad yàlla moo ŋawi samad yàlla moo ŋàppi samad yàlla moo ŋàppi samad yàlla moo ŋawi wallahi yàlla moo jël doom mi ngi ni ci biir yaayam ba muy dugg toqant la bët mënu ko gis dañuy foog ne maniw moo dooni doom maniw ndox mi muy féey la nit jën di féeyee ci biir ndox lii dooni doomi aadama noonu lay féeyee ci biir maniw waaye dool na maniw mooy nit ndox la bu koy jàppalal mu dem ci li ñu tuddee mibiyat mooy ovule pour tëb ko mu doon doom bii doon x bii doon y bii bu duggee bopp doon góor bii bu duggee geen doon jigéen bu ñaar duggee ñuy ay seex kan mooy def li samat mu nekk ci biir yaay yàlla defal ko jumbax mu connecté wu direct ci yow bu ñuy defar yaxam dafay soxla calcium yàlla jafteloo yaay bi mu dem lekk lu am weñ bu demee ba soxla lu wex yaay bi jafte dem di wut lu wex buñ demee bay defar noppam ndox mi fa nekk dafa wex yàlla def ci yaayam mu soxla lu wex dem di jënd ay benqal di yëy ngir ndox moom ñu defar noppam ndoxi gémmiñ dafa neex yàllaa ngi defar làmmiñ jafteloo yaay bi mu dem di wut lem di ko lekk ngir ndox mi muy bind làmmiñ ndox mu neex la lu nekk samat nekk ci biir doom boobu di dolleeku bu ko neexee mu juddloo ko ci juróom benn weer bu ko neexee mu juddloo ko ci juróom ñaari weer bu ko neexee mu yóbbu ko ba at sax buy góor bu demee ba bëgg a jublu si samat daal di ko fekk foofu la buy góor dafay supp jalañu buy jigéen dafay ŋalañu supp jalañ mooy demee ci kanam ŋalañ mooy demee ci ginnaaw ana kan moo def li bu dul borom bi subhanahu wa taala kan moo ne góor na nga supp jalañ parce que bu daanoo buggul gis awra yaayam dafay dëpp yàlla moo bëri sutur kii jigéen bu gisee awra yaayam jigéen la li nekk ci moom la gisaat maa ngi jéggal doom bu jigéen mun na sang yaayam mun na sang bàjjanam ñoo bokk lépp waaye doom bu góor mënta sang yaayam waaye mun na sang baayam doom bu góor buy ñëw yàlla supp jalañ loo ko ngir bu daano bu mu gisaat awra yaayam ngir orma ngir sutura kan mooy def li borom samat buy jigéen mu ngalañ loo ko mu tëb bopp bi dem ci ginnaaw tànk bi ñëw ci biir mu weq saatu dënn yaayam mu soog a ñëw moom bu jaaxane tam di wàññi dara la nekk ci moom la dellu gisaat rek sutura jógu fa borom bi mooy kan kii mooy sama moo tax nanguwul baat bi ñëw di ñëwaat ci alquran déedéet danga gis baat bu nekk ñëw di ñëwaat ci alquran mbokk yi allahu ñaata yoon la ñëw ci alquran ñaari junni yoon juróom benn téeméeri yoon juróom ñeent fukki yoon ak juróom ñaar 2697 la ñëw ci alquran baati allah boo boolee lii yëpp 6 mooy mujj ci mathématique 2697 boo ko boolee 6 mooy mujj da ngeen comprendre li ci algèbre li ma bëgg a wax mooy comme 66 6 plus 6 muy 12 12 1 la ak 6 boo ko boolee muy 3 kon 66 ndekk 3 la dégg ngeen explication 66 3 la ndax ñaari 6 la ñaari 6 boo ko boolee mooy 12 12 3 la nan la nekkee 3 2 ak 1 muy 3
kon 2697 yoon yooyu la allahu ñoo ci allahu allaha allahi noo ko maasee rek boo dajalee lépp mu doon 2697 boo ko wàccee rek di ko wàccee di ko 6 mooy des 6 mooy des yemul foofu de déedéet ngeen jàppoo dinaa ci ñëw ci kanam moo tax ma andi lii pour expliquer la baati allahu kon ñaari junni yoon la ñoo ci alquran ak juróom-benn téeméeri yoon ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar benn saar moo am ci alquran aaya boo jël allahu mi ngi ci aaya boo jël allahu mi ngi ci téeméeri saar yi ak fukki saar ak ñeent benn saar rek moo mel noonu mooy suratul mujaadala xat sami allahu aaya boo jël am na allahu ba ñeent fukki allahu muy secret bu kéemaane 40 ñaari tur yàlla ngay boole mu jox la ko mooy haadi ak waduudu haadi mooy gindi waduudu kenn mënul génn kilifteefu yàlla moo tax boo ko defee foog nga am kilifteef boo ko defee foog ñu bugg la boo ko defee doo mu sama yàlla da ngay tegu ci siraatul mustaqim haadi moo ñëw ci salaatul fatih wala haadi ila siraatikal mustaqim haadi 20 la wadudu 20 la ñaari 20 boo ko boolee muy 40 kon 40 fois la allahu ñëw ci saar boobu ngeen bàyyi ci xel ngeen di ko jàng ngeen di ko jëfandikoo seen fitna du leen mus a dominer lu musiba rëy da ngeen ci rëcc lu ngeen di xaccoo bu ngeen ko defee yéen a koy jël looy xaccoo ci sa àddina poste ministériel président nga bugg a doon sëriñ nga bugg a doon loo bugg a doon ci àddina boo ko ci tegee yàlla jox la surtout mujaadala saar boobu dong la yàlla may lii ci alquran aaya boo jël mu jeexe allah aaya boo jël allah mi ngi ci yenn temps ñeent yenn temps ñett yenn temps ñaar yenn temps benn waaye amul benn aaya boo xam ne allahu nekku ci yal na yàlla fay yàlla boobu ngeen bokk ci seen ñaan yàlla yi boo ko bindee baax na naan ko sangu boo ko di jàng tam incha allah loo jubli di ko xaccoo loo bëgg yàlla fekk la ci foog yàlla def ko cheikh mu ngi noonu nga defal ko sa waaji yal na yàlla defal leen jàmm yàlla bu yàlla def seen yaakaar jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam